njëriñ bu fekkee dañuy commencer rek dañuy commencer ci wàllu kaaraange comme waxoon nañ ne jamono ji ñu nekk ni laaj na ko kon mbokk mu nekk nag war na di ci bàyyi xel kaaraange rek bu ko ndaw li amee rek yàlla mën na koo dimbale maa ngi ciy njëkk di joxe almuawizatayni bu fekkee ne mënoo bind bu fekkee ne mën ngaa bind fexeel muy qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas bu ci nekk rek nga bind ko adadu këns muy 77 boo ko bindee 77 nga def ko saafara su fekkee ne kaaraange nga ci bëgg nga ut sungu fa xay nga def ko ci nga koy jëfandikoo lii moom moo xam rab la moo xam liggéey la moo xam mboolem loo xam ne luy gàllankoor doomu aadama bi la yàlla dina la ci muccal lii nii ci wàllu bind la bu fekkee na nag ci wàllu ki nga xam ne moom mënta bind muy sóoratul fallax ak sóoratu naas kuñ tëkku wala koo xam ne tooñut dañ koo tooñ nar koo jaay doole na fexe rek ba dem julli ñaari rakka mu toog mu liggéey ñaari saar yooyu bu ci nekk adadu kaafi tur yàlla bi ñuy wax kaafi tur yàlla boobu boo xoolee mooy jàpp 111 mu toog mu liggéey ko mu ñaan yàlla loolu bu ko xasee ba commencé di liggéey moom jeex na ak képp ku muy jëflanteeg bu fekkee tooñut lu mu am li jaaba bu tàmbalee dara jëmee ko ci moom du yegg lii moom mooy li nga xam ne moom lu wér la koo xam ne def na ko yàlla dana ko dimbale ci kàttanu yàlla yaakaar naa tuulul umr ñu bëri bëgg nañ ko muy gudd fan sëñ Cheikh ñu jox ci benn bala ñoo sori lool gudd fan waaw mbokk moo xam ne fexe na ba góorgóorlu soo mënta bind nag demal ci ndongo daara yi ñu bindal la nga bindal la xat jaakoom fukki yoon soo paree nga bind sóoratu nuux laqad jaakum fukki yoon ak sóoratu nuux waaw waaye ci façon bi nga koy bindee nag bu góor bu jigéen bu nguuna ngaana kon ñetti nuux ngay bind inaa arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka ba mu jeex waaw nga bind ko bu góor bind ko bu jigéen bind ko bu ngóoni ngaana ak fukki laqad jaakum rasulun ba mu jeex waaw nga def ko saafara bu sell nga fexe nga ut xobi ngeeraan xobu ngeer de loo ci am rek boo paree nga utit daqaar daqaar xob mi boo amul xob mi xas mi waaw soo paree nga ut këriñ boo am rek nga def lii nga jéem ca sangu ñetti fan bala ngaa tëdd ci kaw lal yàlla nag mooy maye bu yàlla nangoo incha allah moom yàlla mën na la may gudd fan lool ak kaaraange goo xam ne lu bëri du ñëw rek dal sa kaw bu ko defee ba tey rek ñu jëm ci wàllu kaaraange wala loo xam ne ñaari yëpp la paaka ñaari boor la bépp doomu aadama boo xam ne rek mën na ko ndax ñëpp xam nañ ne kursi yu mbooleem aay yi amut aay bu ko ëpp doole ki nga xam ne fexe na ba bind ko nan la koy bindee da koy bind adadu 170 soo xoolee 170 waaw soo xoolee xarafu ayatul kursi yi xarafam yi soo ko xoolee loolu la lay jox 170 moom la lay jox nga fexe nga bind kursi yi loolu bu set nag soo paree nga xooj ko ci barab bu làpp nga fexe ba tibb loxob xorom nga sotti ca loxob suukar nga sotti ca loxob dugub nga sotti ca nga ub ko nag nga ub ko boo paree nga ut xeetu xaalis yi nga def ko ci buñ na xeetu xaalis yi nag mooy lu mel ni 10 000 5 000 2 000 1000 francs 500 100 francs yooyu ngay boolante moom ngay jël nga dugal ko ci biir nga ub ko luy tollook ñetti fan soo paree nga jëfandikoo lii incha allah soo ko sangoo diiraa ñetti fan ci kàttanu yàlla da nga gis ak yokkute da nga gisit ak ubbeeku goo xam ne ci kàttanu yàlla dina la dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax di wax rek mbokk yi ñu bàyyi ko xel koo xam ne am na ittee def loolu mu jëm koo def ba tey bu fekkee ne continuer nañ ci wàllu joxe kayfiya suñ mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi waaw nga xam ne danañ leen bàyyi xel bari na lu ñuy diisu ci loolu ci muy wàllu këyit
ndax àddina bi noonu lay doxee. ñi bëgg këyit daal. wàllu këyit amuñu këyit. waaw nit dana ne ci dëkk ne fa fukki at benn këyit rek moo la téye nga gis sa njaboot loolu nag sëriñ si war nañ ci gën a defaat ay gëstu pour gën ci amaat yeneen taxawaay. àddina bi mooy doxee noonu tey ki juddu sax danañ ko utal këyit kii jàng noonu kii liggéey noonu foo mën a dem rek loolu dafa bokk ci dund bi bu ko defee danañ ci joxe nag mbir moo xam ne mu yéeme la waaye nag itte moo koy def. koo xam ne dem na ci alxuraan mu fexe ba bind fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira waaye nan la koy bindee da koy bind xarfan bi xarfin baat bu nekk rek da koy tàqale bu fekkee ne faa bi la faa 80 la mu bind ko 80 bu fekkee ne siin bi la mu bind ko 300 mu fekkee ne waaw bi la mu bind ko 6 noonu la koy toftalante xarafu ne lam tolloog ci lim loolu la koy def bu paree nag mu def ko saafara bu set sell bu paree mu jël loolu noonu jéem ko jëfandikoo bu fekkee ne nag da koy bind bu fekkee ne mën naa am xalimba ga nekk garab ak sibi moo gën su paree mu jël loolu di ko sangoo waaye waxtu bu koy sangoo nag dafay jënd dàll yu bees dàll carax yu bees moom lay sol wër buy sangu ba juróom-ñaari fan yi mat bu paree mu jël dàll yoo noonu mu saraxe ko bu paree moom mu xool limam moom lim am ci ay at mu génnee ko ci naawal ko ay picc li nga xam ne moom la am ci ay at mu génnee ko ci ay fruits li nga xam ne moom la am ci ay at mu génnee ko ci ay këyit feuille blanche incha allah bu lii bu ko defee aaya bi nag da koy jël di ko liggéey nag moom it da koy liggéey su fekkee ne mën na ko def 313 baax na su fekkee mënul ko mu def ko adadu nafsi bi bu mu ci man rek chaque jour mu koy liggéey këyit boobu mu déposé na toog benn këyit bi fekki ko wala ñu oo ko mu dem jëli ko incha allah yàlla mën na ko cee defal ndam même aaya bii rek di ko liggéey 70 ci këyit boo xam ne am nga ko rek yàlla mën na la dimbale bu baax a baax a baax a baax lenn ci suñ mbokk yi nga xam ne ñoom it ñi ngi ci wàllu xëccoo mi nekk soxla yu tar ak bu mu mën a nekk dana am benn sarax nag buñ joxe bala ñëw ci sarax boobu sax danañ génnee lii mu jëm ci mboolem sëriñ si nga xam ne ñoom ñi ngi ittewoo soxlaa jaamu yàlla yi waaye nag léeg-léeg ñu jànkuwante ceeg ay gàllankoor ngay jëflante ku bëri rab wala ku am ay gàllankoor yu metti sarax di génn seen diggante dafay baax bu la óoree na kii yor na nga ay mbiram mu xaw a doy waar na nga yow seex bi bala nga dugg ci ay mbiram na nga fexe ba am ñetti ganaar yi nii mu xam bu weex la bu ñuul bu xonq nga jël ganaar yi nga benn moom mu yor ko këram wala yow sa kër dinaa ñetti fan bu fekkee ne benn deewu ci bu boobaa nag nga génne loolu nga saraxe ko bu ci benn dee ca des nga saraxe ko nga génne ko loolu day nekk protection ci yow ci sa diggante ci mbooleem loo xam ne lu àndaale la jëm ci moom loolu war a mën a lor sarax la boo xam ne jar na di bàyyi xel ci képp ko xam ne mën nga koo def bala ngaa dugg ci mbir moo xam ne leerut ak yow wala dafa lëndëm wala yéene rek nga am pour dimbalante kooku su génnee ba pare nag nga mën cee dugg yàlla dana la ci defal ndimbal ci mbokk yi nga xam ne ñi ngi xëcc ci aajo boo xam ne aajo bu jafe la aajo boo xam ne jaaxal na leen lool wala aajo bu am njariñ la ci ñoom wala faltu na fexe ba génnee kemb buñ na kemb nag mooy gerte gi nga xam ne mooy gerte gu xonq gi mooy juróom-ñaari kilo bu ñu xool tànn ko waaw bi ñu xolli tànn kemb waaw kemb waaw mu génnee ci juróom-ñaari kilo léegi nag bu ci génnee juróom-ñaari kilo bu ci nekk dafay ut benn paaka boo xam ne paaka bu bees tax la teg ko ci kilo bu nekk ak li ñuy wax géej gi loolu it da ciy bokk bu ci nekk mu teg ci benn léegi nan la koy saraxe mooy dafay dem ci bu ko neexee ci village yi dëkk bu mu jot rek luy tollu juróom-ñaari dëkk bu nekk rek na fekk am mag mu jigéen mu jox ko li ci dàq nag mooy mu jox ko ba pare tegal ko dara ci xaalis na ko ñaanal ma mu fexe ba def ko juróom-ñaari dëkk bu paree mu ñëw toog
bu fekkee ne la yàlla doon maye mi ngi koy may ba léegi sa mbir dana leer te yàlla dana ci def tawféex bu baax a baax a baax a baax bu ko defee sarax la boo xam ne jar na di bàyyi xel ba tey bu fekkee dañu continuer ci sarax yi dañuy ñëw ci suñ mbokk jigéen ñi léeg-léeg ñu xaw a nekk am jafe-jafe lool ci wàllu sëy te dañuy góorgóorlu lool waaye xaw a nekk góor gu xaw a doy waar rek sarax bi suñ koy faral di génnee yàlla dana dindi seen stress seen i jafe-jafe ak seen i njaaxle fexe ba ut yenn leket goo xam ne gu bees la nga ut kilo ceeb nga def ko ci biir leket gi nga ut kilo bësi nga def ko ci biir leket bi nga ut kilo dugub nga def ko ci biir leket gi nga ut kilo mboq nga def ko ci biir leket gi ak ceeb nga def ko ci biir leket bi ak gerte gi nag du nekk comme bi ñu waxoon sànq waaye gii xott bi lay nekk gerte xott waaw 1 kilo gerte bi moom da ci ubbi juróom-ñaari doom la ci xolli mu yéene ci lim bëgg mu jëli fanaanoo ko biir néegam su ko fanaanee moom ndaw si su xëyee génne ko jox ko ñoo xam ne danañ ko soxla danañ ko jariñoo ci kàttanu yàlla lii su ko defee moom it mbooleem jaaxle yu ne woon ci boppam bi yàlla dana ko indil yër dana ko indil ak ubbeeku koo xam ne dana ko yéen ci kàttanu yàlla incha allah bu ko defee ñu ñëw ci wàllu tàndarma comme ñu ngi ci koor ki nga xam ne it am na soxla bu fekkee ne mën naa ut 99 doomi tàndarma waaye nag da koy liggéey luy tolloog 3 fan mu jël doomu tàndarma bu ci nekk rek mu jàng salaatu ala nabi benn yoon la ci jàng bu baree teg ñaareelu fan bi mu def loolu ñetteelu fan bi mu def loolu bu paree mu jël tàndarma bii nii séddale ko ay goney taalibe ba tey lii it koo xam ne def na ko yéene ci soxla boobu noonu yàlla da ko ciy defal ndimbalal yàlla bu baax a baax a baax a baax loolu it ñu ngi wax mbokk yi ñu bàyyi ko xel ba tey bu fekkee ne it nit ki am na ay gàllankoor yoo xam ne dafa nekk ci moom sonal ko lool wax dëgg yàlla mi ngi yëngatu mi ngi góorgóorlu waaye daal pour mu gis résultat ci boppam da koy jafe lool xam naa nag alxuraan wax na ne wa fawqa kulli dhi ilmin alim loo góorgóorlu léeg-léeg nga gis ci sa bopp lu xamut nga dem ci ku la xaw a tene mu xolal la loolu dafay am solo ndax lu teng-teng kawe rek teng-teng gën na ko kawe ñu bàyyi xel loolu comme yonent bi moo wax ne ñaan lu leen ci làmmiñ yi nga xam ne du ngeen ci moyu loolu it jar naa bàyyi xel dëgg la kon nag ñuy ñaanlu àddina bi foofu la toll bañ a xeeb kenn koo gis rek koo xam ne gëm nga ne kii mën na maa ñaanal mu ñaanal la it dafay baax su fekkee ne nit ki ci wàllu kurus yàlla dimbale ne ko mu xaar ba guddi gi sulusul axiir bi 4 heures jëm kaw ci soxla bu mu am moo xam kayit yu mu déposé wala soxna su mu bëgg jël wala société bu mu bëgg liggéey mu fexe ba góorgóorlu ba jàng faatihatul kitab waaye adadu fataaxu la koy jàng waaye ci heure boobu noonu la koy jàng nag 489 mu jéem a liggéey lii juróom-ñaari fan incha allah bu ko yàlla dimbalee soxla boobu noonu yàlla dana ko faj ci nu mu gën a leeree incha allah loolu it mbokk yi di wax ñu bàyyi ko xel Fatiha dafa am doole te mooy lépp a dajee ci moom Fatiha de mi ngi noonu boo xoolee jaasi la adadu jeysu bi mën nañ cee taxaw di wax ne bépp soxla boo am julli 2 raka tëjul nga liggéey ko muy 313 ci Fatiha waaye bu fekkee bii ma wax ni bi ngay def adadu fataahu muy 489 juróom-ñaari fan lay nekk waaye waxtu wu nekk nag guddi gi fa mujjee fa nga koy liggéey ci soxla bi nga xam ne am nga ko mu tere laa nelaw incha allah ci kàttanu yàlla maa ngi ñëw ci benn boo xam ne it mbokk yi danañ ko soxla muy ki nga xam ne bëggut ay soxnaam tenji ko
moo xam soxna yi kenn dafa am ay àndaaleeg ya ci aju na fexe rek ba bind suratul fajr bind ko bind bu leer ci fooy bu nooy bu ko defee mu fexe ba ut béjjënu bëy mu ut béjjënu bëy waaw mu roof ci téere bi mu fexe ba def ko biit néegam gën nag mu def ko ca rondal gi ci kàttanu yàlla jigéen du ko tenju incha allah ci kàttanu yàlla loolu it ci sekkeram mag ñi la woon daanañ def lu mel noonu wax nit ñi kon ñu bàyyi ci xel bu ko defee ñun la ñuy joxe rek mooy aaya bi nga xam ne ci alxuraan la te alxuraan mooy suñ lépp maa faradna fi kitaabi min shay'in illa bi ma allimna kon nag aaya bi képp koo xam ne mën nga ko ci ñetti lim yi jëlal nga koy liggéey bu fekkee ne 111 la muy adadu la taqaf muy 1111 di taxaw adadu la taqaf ku ko mën a liggéey nga liggéey ko beneen lim bi ki nga xam ne it foofu la ittee mën a toll mu liggéey ko muy 111 joxe nañ ci benn lim léegi mooy jàpp turu yàlla bi ñuy wax kaafi muy lim bu doy waar bu am doole ak beneen lim bi nga xam ne danañ ko ci joxe muy 5995 nga xam ne mooy jàppoo adadu xalaayiq lii dox lépp ci àddina bi ci lim boobu la tënku jumlatul kulli mi ngi noonu lim bu doy waar la ki ko man baax na ki mën a teewal ay nit jox leen ñu lekk ñu liggéey ko moo xam lu mu ci yéene jàmm ju sax ci réew mi ak taalibe yi nitu daara yi yàlla may leen fi jàmm dëgëral leen ba benn loraange du agsi ci ñoom mu def ko léegi nag loolu aaya alxuraan bi ñuy wax naan kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha allahu la baat yi ma wax nii moom la ñuy liggéey ci lim bii nii bala lim boo ko liggéey nag da nga liggéey astaghfirullah lim bu tolloog noonu su fekkee ne 111 nga ko liggéey boo jàngee Fatiha ba pare da nga jàng astaghfirullah 111 soo di liggéey aaya bi 111 atfaaha waaw su fekkee ne 1111 nga ko liggéey it da ngay def Fatiha def astaghfirullah 1111 ba pare soo di def aaya bi bu fekkee 5900 it ba tey rek noonu nga koy doxalee soo paree nga ñaan lim la boo xam ne bu yéema la ki nga xam ne sax da koy liggéey 70 bu la nit doon pexeel pexe ma du sotti essayé ko rek ngay xool koo xam ne ku am pexe la rek nga koy faral di liggéey nii rek kon loo koy yónni moom day dem ci yóbbante boobu noonu kon nag lim boobu daal la ñuy joxeyaale ci koo xam ne mën na di ko liggéey ñu ngi wax ci benn kaaraange jëmale ko ci ndaw yi jëmale ko ci mbooleem koo xam ne rek am na ittee def ko mu def ko baax na su fekkee ne da koy liggéey nag dafay tëju kenn du ko gis mu bind tabbat yadaa ba saar wi jeex waaye waxtu wu koy bind nag adadu kun la koy bindee mooy 70 ubbi tëj su paree mu fexe mu dem uti garab yi nga xam ne dafa am dég bu ñu waxee garab yi nga xam ne dafa am dég ñi jaay garab xam nañ ko mën nañoo wax sidéem mën nañoo wax sump mën nañoo wax sam yooyu noonu mu dem mu ut ci waaye ñaata garab lay ut day ut juróom-ñaari garab bu amee ci xob yi baax na bu amul ci xob yi bu amee ci xas mi baax na bu amee ci reen yi baax na bu ko defee wàllu dafay dem uti garab yi dégg moo xam xob ya la am moo xam xas ma moo xam ren ya ren nag en général mooy gën a ëpp doole man damay wax sax ci wàllu xam-xamu ilmu nujum ne ku ci nekk buy ut garab sax sëriñ bi war na dem ba xam kii ren a gën ci moom wala xas a gën a gaaw ci moom wala xob ya wala nàngam loolu yëpp day am waaye nag lu mu ci am rek baax na mu xooj loolu mu fexe mu sangoo ko heure bi mu koy sangoo digg guddi lay nekk wala digg bëccëg moo xam ñetti yoon la koy sangoo moo xam juróom-ñaari yoon ci kàttanu yàlla bu paree lu mu génnee sarax rek baax na mu génnee sarax na xam ne dëgg-dëgg am na kaaraange du nit ku jóg rek dal ci kawam loolu moom ci kaaraange yi la yoo xam ne yu ñu joxe la comme jamono laaj na ko dafa ne yi ñu gis ci àddina bi bëri na moo tax ñu joxe ko sëñ Cheikh wàllu làmmiñ munuñ cee ñàkk wax. làmmiñ cat waaw
ndax sonal nañu bëree bëri ak ko dem ci alxuraan rek nga bind kalla iza dukkatil ardu kalla iza dukkati ñaari baat yi rek ngay bind kalla iza dukkatil ardu kalla iza dukkati rek ngay bind ñaari baat yooyu moom ngay bind 99 soo paree nga def ko saafara nga dem nga ut bale gu bees taq ci marché bu bees waaw nga dagg cat yi nga def ko ci biir gu bees nag goo xam ne mosuñ cee bale waaw bale yu bees daal waaw nga def ko ci nga jël lii nga def ci xorom nga jëfandikoo ko ñetti fan wala ngaa tëdd ci lal yàlla dana la dimbale ci wàllu cat ñu ñëw ci beneen ci cat ñëw ci kaaraange après soo dugg ci bayra ki nga xam ne góorgóorlu na ba bind ay munqallibin yanqalibuuna ñaari baat yooyu adadu kaaf yi la koy bind ay munqalibin yanqalibuuna mu bind ko 111 waaw léegi mu def ko saafara xam naa nag du yomb ndax dafay dem uti paccu sémmiñ waaw la ñuy wax njuur waaw mu foq sémmiñ wa njuur la mooy ca pax ma foofu lay sotti saafara fa pax mu rëy ma lay sotti mu jàll ca meneen pax ma mu soor a jël loolu noonu jëfandikoo ko sangoo ko booy sangoo benn yoon sax baax na loolu it ci xeeti ki mbiram taxaw mu bëgg mbiram soppeeku nga ne bu ko bindee su ko bindee ba pare kalla isa dukkati wala waaw kalla isa dukkati 99 la bu boppam la moom lay bind waaw bu kalla isa dukkati bi mooy ànd ak cati bale yi bale bu bees tax te ñaari baat rek lay nekk te kalla isa dukkati te 99 it dukkati 99 la koy bind waaw bu ko defee mu ànd ak maa bale waaw cati bale yu bees pour ki koy liggéey mu xam ne bale gu bees lañ wax bu xam ne musta bale cat ya waaw xorom nag la ciy def mu sangoo ak xorom waaw sangoo ko ñetti yoon guddi balaa tëdd ci lal bu ko defee aya munqalibin yanqalibuuna moom bu boppam aya munqalibin yanqalibuuna boobu moom adadu kaaf yi la koy def léegi su fekkee ne bind na ko 111 aya munqalibin yanqalibuuna bu ko bindee 111 dafay dem ut dafay dem ut sémmiñ ay yemoon xaliboon waaw sémmiñ lay dem ut ñaata la koy bind 111 waaw bu ko defee mu dem utu sémmiñ xam naa nag ci Dakar fii moom du fi yomb waaye nag lépp itte la rek bu ko defee mu foq sémmiñ wa mu foq pàcc wa léegi jël saafara ba jaarale ko ca bën ba waaw mu sotteeku xelliku léegi nag loola sotteeku moom lay jël daal di dem sangoo ko loolu mboolem ku ko def da ngay am kaaraange te da ngay am ndimbalal yàlla xikma bi nga xam ne mën nañ koo jàngee foofu ngay gis doolee yàlla muy jàngale waaye foofu it ngay gis mbokk ni mu amee doole ndax garab gi lu rëy bu fekkoon ne bant bi bu fekkoon ne pàccu sémmiñ la rek garab gi du daanu pàccu sémmiñ bi léegi moom da koy dindi daal di jël ki nu mu tuddati njuru sémmiñ bi waaw njur li mooy fi kan bi nekk waaw fi pax mi nekk fi pax moomu nekk léegi nag mu jël saafara bi su tiimale leneen jaarale ko ci buntu paxu sémmiñ bi mu dem ci limi ci suuf su ko defee nag léegi bu demee mu sangoo ko ñaata fan mën na ko sangoo ñetti guddi la koy sangoo waaw mën na ko sangoo benn yoon ñaar yëpp weer na bu ko defee yooyu it ay mbir la maa ngi lay wax ne la bu fekkoon ne pàcc wi rek la du daane garab gi waaye dafa dem uti mbokkam garab gi moo tax mu mën a daane garab gi nga dëgg xeetu kaaraange ngi ci ay secret yu doy waar a ngi ci
bu ko defee oustaz sab'ul munjiyaat maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi nañ koy jëfandikoo. waaw nga dëgg sab'ul munjiyaat ku mën a xëy di ko jàng émission bi laajut nag ñu ñëw ci waaye ku jege ku ko xam na nga koy faral di jàng soo ko mënut di jàng ngir ñu defal la ko téere wala nga sangoo ko ndax gëstu nañ ci lu yaatu gis nañ ci benn nitu yàlla bu bind na ki xëy jàng ko moo xam ñetti yoon la moo xam juróom-ñaari yoon bu asamaan seeg suuf si doon tàqaloo mu ne yow da nga mucc gis nañ nit koo xam ne jàng na ko dën na wàcc ci biir néeg ba yàq néeg bi waaye moom mucc na kon loolu du mbiru caaxaan am na lu bari lu ci mag ñi wax muy secret yi bu ko defee xaj na nag ku ci nekk rek ak niveau bi ngay tolloog ci li ñuy wax oustaz ñu ngi bàyyiloo xel nit ñi ci waa wàllu asmaul bahtatay muy kaslaw nag yaalasu nag yooyu noonu gëstukat yi danañ ko xam ak taalibe yi moom it ci wàllu kaaraange la képp koo xam ne mën na koo bind adadula taqaf benn bu ci nekk juróom-ñaari tur la benn bu ci nekk mu bind ko 1111 bu koy bind nag bisu dimanche lay tàmbali chaque jour day bind junne ak téeméer ak fukk ak benn ba semaine bi daj bu boobaa day mat ndax juróom-ñaari tur la léegi mu dem ut xasam xay def ko ci waaye mu dem utit ay balu fetel bu munta am juróom-ñaarit na am benn mu def ko ci mu jël lii mu sangoo ko mu jëfandikoo ko waxtu bu koy sangoo bu ko mënee sangoo diggu guddi baax na bu ko mën na sangoo diggu bëccëg baax na ci xeeti kaaraange yi la wala lépp lu nit jëmale ci yow mu dellu ci yow. beneen ñëw bala ñoo ñëw ci bayra ci benn boo xam ne moom xam naa dina neex faale ni ak jaañe ni muy lu simple waaye nag lu am solo koo xam ne fexe na ba bind suratu rahman ñu bindal ko bidaaya ba nihaaya rek mu def ko safara waaye mu dem ut juróom-ñaari neni ganaar yi dàq jàpp yi nag lay ut ganaar yi nga xam ne mooy ganaaru cosaan yi ñooy boof waaw mooy suñu ganaaru réew mi ngi noonu voilà suñu ganaaru réew yi bi ixtisaar waaw mu dem mu ut ci juróom-ñaari nen mu baxal ko ak saafara bi ba nen yi ñor bu ko defee mu daal di toog benn barab nag lay toog te bu koy lekk ci suuf lay toog mu def fu jaañeen su fekkee ne mën na lekk nen yëpp baax na su ko mënta lekk mu lekk xaaj ko bu ñëwaatee toog eggali ko su mënee lekk yëpp nag mu lekk ko su paree dem taxaw sangoo saafara bi kooki ci xeeti kaaraange yi nga xam ne bépp ndaw boo xam ne mën na ko def yi ñu wax ne képp ko def bu fekkee ne yaa ngi góorgóorlu yaa ngi jubal yàlla dina la musal ci kaso dañ ko ci dugalaale ci biir rek kaso am nañ ci ay yoon yu bëree bëri waaye du lépp du wàcc bayra mënta ñàkk rawatina nag suñ mbokki jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ jëkkër te toll nañ ci te bëgguñoo mooy léegi-léegi it loolu dana leen di arrangé bu fekkee ne bala ñoo ñëw ci ñooñu dañuy ñëw ci wàllu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew waaye bëgg tubaab yi safoo leen di leen bàyyi xel ki nga xam ne mi ngi ci dëkk yooyu ay nit ñu xonq la bëgg na nit ñu jublu ko jox ko seen xol jublu ko danaa ci joxe ñaari mbir koo xam ne mën na koo def na fexe ba bind suratul balad su ko bindee ba mu jeex mu fexe ba bind wa tiini wa zaytuni wa tuuri ba naasi saar yëpp lay bind ba naasi mu boolante ko suratul baladi bi léegi nag loolu da koy def saafara mu mën na cee def fekkee fam ne am na xorom mu def ci xorom bu fekkee ki koy liggéey Sénégal la nekk mën na cee def timin waaye nag day tibb tuuti ci suuf moo xam suuf ci jàkka la ko jëlee moo xam ci marché moo xam mu tibb tuuti ci suuf def ko ci saafara bi mu jël loolu di ko jëfandikoo mbooleem fu mu nekk nit ñi dañ koy fonk dañ koy bëgg xol yi daal dañ koy bëgg tawxaan wa karxaan nag duñ xam sax lu tax ñu bëgg ko waaye dañ koy bëgg bu ko defee beneen biñ ci joxewaat muy kaafiruna qul yaa ayyuhal kaafiruun moom it ba tey koo xam ne mën na koo bind waaye adadu jàlla la koy bind su ko manee muy 33 waaye miim yëpp lay ubbi nag
miim bu ci nekk rek mu fexe def ci turam ak turu waajuram bu jigéen li gën nag mu def ko chiffre su paree mu jël loolu noonu mu koy jëfandikoo moo xam di raayu moo xam di ko sangoo su paree mu génnee sarax lu weex bëri na nag càngat yoo xam ne dafay laaj sarax xeeti càngat yi dafa bëri am na càngat yoo xam ne ki koy sangoo ci kaw la ko war a sangoo fu kawe am na koo xam ne li muy sangoo ci leket la am na koo xam ne li muy sangoo da ko war a baxal exemple ñu joxe loo xam ne mbiram sëriñ la sax lu am solo la ki nga xam ne fexe na ba góorgóorlu rek mu bind wa samaa'i wa taariq mu fexe rek bu ubbi miim yépp miim bu ci ne rek mu fexe dugal ci ayatul kursi ci miim waaw miim bu ci ne rek mu ubbi ko dugal ci ayatul kursi mu fexe def loolu saafara mu jël loolu da koy baxal nag mooy li may wax nii léegi joxe exemple am na ñoo xam ne loo xam ne lu ñu war a baxal la am na loo xam ne dafa war a ànd ak parfum am na loo xam ne dafa war a ànd ak suufu xorondom am na loo xam ne dafa war a ànd ak ca garab yi dara yooyu yëpp dafay am bu ko defee li tax ñu wax loolu exemple la ñu joxe ki nga xam ne hawaa ii la tabiaam hawaa ii la ngay gis na kooku càngatam lu ci gën a gaaw gën a baax mooy muy sangoo ci wàllu leket ki nga xam ne naari la li gën muy sangoo ci li nga xam ne weñ la yooyu yëpp ay xam-xam la li tax ñuy leeral nag pour kiy déglu xam du lu ñuy wax rek di sànni waaye dafa am ci suluwaay bu ko defee noonu la it sarax yi di demee ci tabia yi bu ko defee kaafiroona bii ñu wax ni ki ko def noonu rek la koy defee moom it da koy jël rek di ko sangoo dañ ciy dugalaale suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biti bëgg nañ ñu weex ñi jox leen bopp ci wàllu bayre yooyu wàllu ni ñu jublu la yooyu lañ ci ñemee wax ci liñ teewalu am nañ ci yeneen yoon waaye loolu it lu jar a bàyyi xel am maa nag ci wàllu commerce bi ki nga xam ne ab commerçant la danañ ci indi benn boo xam ne ci wàllu li muy jaay mu bëgg mu jar moom it danañ ci wax benn bu fekkee ne am na itte bu soobee yàlla incha allah mu fexe ba dem ci alxuraan am na baat bu ñuy wax yastabsiruna mu fexe ba bind baat boobu noonu waaye na ma wax mi ngi noonu na ma waxee woon ca fa soofa yu xaasu bi rek la koy bindee baat bu nekk da koy bind limam bu fekkee yaagi la 10 la koy bind bu fekkee siin bi la noonu la bu fekkee taa bi la noonu la 400 la bu fekkee baa bi la 2 la bu fekkee siin bi la noonu la raa bi noonu bu ci ne rek kon da ngay gis ne mën na ko bind xaraf par xaraf la koy def mu fexe ba suba teel balaa jant bi génn wala guddi mu dem ci géej ci tefesi géej gi dem ba am ci suuf soosu nga xam ne mi ngi ci biir ndox mi du sori sax mu jël ci suuf soosu noonu tibb ci dara andi ko bu ko indee weer ko ci biir néeg ci ker nag ci ker la koy weer ba fendi mu jël saafara boobu noonu mu siimee ko bu ko defee muy jël loolu noonu di ko faral di wis ci njaay mi ci kàttanu yàlla da ngay gis ne yàlla da koy defal jàppandal ci li muy jaay nga xam ne du taxaw ndax kuy jaay bëgg na jarle kuy jaay bëgg nga nit ñi ñëwal la ngay jaay pour li ngay jaay mën a jar ñi ñëw ci suñ mbokk yi nga xam ne ay politiciens lañ ñoom it ñi ngi yëngatu waaye la ñuy yëngu ña ngi ciy góorgóorlu bëgg nañ di am ndam ci nit ñi bëgg nañ nit ñi jublu leen dimbale leen lool moom dañ leen di jox rek benn baat boo xam ne fi jii di baat bu yéeme xoolee sax moom ku ci ñëwoon rek ngay gis ne mën nga cee def émission boppam ci ay njariñam léegi nan lay def dafay fexe ba bind fi jii di adadu la taqaf muy 1111 moom lay bind waaye dafay dem ci garabu sidéem da ngay gis lenn ci aaya ci secret yi day faral di ànd ak garab am na ci yoo xam ne du ànd ak garab noonu lay mbir yi di doxee bu demee ci garabu sidéem boo amee itte mu fexe ba am xobi sidéem yu bënnut waaye 1111 lay am léegi nag loolu lay boolanteeg fi jiidihaa bi mu bindoon def ko saafara léegi lan lay def dafay dem uti journal journal yi rojo yi di génnee yooyu xëy di liir ci lay dem ut ci benn moo xam 100 francs lay jar moo xam 200
mu jënd ci benn journal bu ko neexee nag mën naa dem xool ba nga xam ne moo gën a siiw wala ba gën a kawe ba nga xam ne daal nit ñi dañ koy jublu moom pour di xam li xew bu ñëwee da koy lakka dugal ko ci biir saafara bi mu jël li mu jëfandikoo ko juróom-ñaari fan bu paree mu génnee ci wàllu xaalis lu man mu génnee ko sarax ci kàttanu yàlla dana gis ak yëkkatiku waaye dana gis ak yokkute incha allah ci kàttanu yàlla. est-ce que. danañ joxe benn boo xam ne. mën nañoo wax ne bagage sëriñ la waaye ku am kaaraange mën na koo def. ki am kaaraange ki amul kaaraange jërët mu koy def suñu xoolee waxtu julli yu juróom. am na ay kàbbar. bu ci nekk am na ay kàbbar. takbiraat yooyu noonu moom lay fexe bind da koy calculer da koy jaral kenn di julli mu compte ko mu compte takbiraat yépp ñaata la lu néew daal dana jege 90 yu teg mu bind ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba mat awqaat yi xamsa li ñuy wax baax na ci politicien bi baax na ci kii xëccoo baax na kii bëgg yëkkati ko waaye nag na fekk mu am ximaaya kaaraange bu ko bindee lim booba julli juróom wallaahi yàlla dimbale ko sax muy sàmm julli di góorgóorlu mu jël loolu def ko saafara juróomi fan nag la koy sangu waaye bu mënee am xoromu Mali xam nga am na xorom bu ñuy wax xoromu Mali mu tibb ci loxo moom lay boolanteeg saafara boobu noonu mu jël yi nii di ko sangoo juróomi fan ko mënee tàmbali dimanche baax na altine talaata àllarba alxames mu jeex ci kàttanu yàlla bu fekkee leer na